hmm? boo demee plage ñoom nga fay fekk ñu teg seen table boo génnee ci biti ci mbedd bi ñoom ngay fekk poussière oto bi yeeg poussière kaar yi yépp di leen sonal ay jigéen la vraiment ay jàmbaar ngeen jigéen ñi ay jàmbaar ngeen doo dugg TikTok ba défilé 5 def nii yéeg 5 gisoo jigéen buy jaay amul vraiment ay jàmbaar ngeen takku leen ba dëgër rek gën a takku voilà gën a xam li ngeen bëgg rek yàlla baax na nit moom boo nekkee ci dara vraiment boo ci àndek yàlla ànd ceeg say waajur ànd si rek fonce amul liggéey bu nekkul liggéey amul sàcc ak fen rek ak jaay sa bopp kese moo nekk loo xam ne jaaduwul mais vraiment ay jàmbaar ngeen daal vraiment ne leen yàlla sàmm ne leen yàlla aar voilà te su ma sañoon cadeau yi nit ñi di ma jox pour may def ay jeux concours parce que damay wax dëgg aussi du man maa jël nan laa ko mën a waxee pour def live bi pour joxe cadeau yi dafa jaar ci man rek mais man su ma sañoon marché bu ma mënti am ñuy joxe ay cadeau jigéen ñi doo leen si bañ a am dangeen may comprendre aussi parce que je suis Haalpulaar et damay am problème tuuti pour wax olof bi